mbokki Louga asalaamaaleykum képp ku doon jooy say rangoñ jeex na ak ñaw yu am classe ñaw yu élégant kan moo koy def ñu ni Mia Couture Mia Couture ñëw pour indi leen lu doy waar ci tabaski 2020 Mia Couture mi ngi nekkee kër Serigne Louga téléphone bi di 77 739 68 65 wala 76 515 51 97 dama ni képp ku am sa alaaji bëgg mu sañse lu doy waar lu am maanaa wala nga war a indi soxna si mu ñaw lu am maanaa lu doy waar wala sa doom bu góor wala bu jigéen nga ñëw mu ñawal la classe ñawal la lu am solo nga sol ko di tàkk di briller dama ni ak Mia Couture yow yaay kii sañ-sañ. Daddy waaye naaje nga tey di xanaa nelawoo dem ci guddi. dem ci guddi dama nelawul dara. moo tax naaje nga torop. ba heure mu jot. wala heure naaje nga de. si tey moom biddanti naa tey da ngaa biddanti kay mais jóge ñu dem ndékki. ndékki pare na. waaw ñu pare. ok maa ngi ñëw. kii nii ba dafa nga ko ndekki bu baax. waaw. ok c'est bien. Mas. oui papa. photo la sama chantier yi. waaw en fait nag l'autre fois def naa visite dem naa ci chantier yëpp. mais ñoom ñëpp ñoo bokk jàngoro quoi problème de matériel quoi. si moo tax avancé wul quoi. dëgg la wax dëgg parce que bon am na matériel yi ma commandé woon yu bari. mais feebar bi tax na maanaam ñu tëj frontières yu bari. aussi tamit bon vol yi dematuñ. conteneur yi tamit mooy loolu moom moo tax mun naa ne li ma si financé sa xaalis mënu ma la wax ni mu toll mais ba léegi amaguma ci benn renseignement boo xamante mooy lu leer mais dinaa sotti incha allah bu neex yàlla. mais c'est pas grave on gère incha allah. mais papa nag su ma sañoon dinaa waxtaan ak yow. ñu ngi lay siyaar bu baax tey dina jéggulu gëj fi te loolu waruñu programme yooyu ñu téye ak tabaski gii rek ñuy waajal di seeti suñu génn waaye yow war nañ di ñëw si yow saa su ne wallaahi suñu tànk tey nag kii ñu fi indi tey day kenn suñu Adja mii baax na gore na yaru na mën naa maye xaalis te bu lay may du xool lim lay may kenn du moom fii ma génn nii si njaxasu Baay Faal bii tey ak sama mbaxana mii moom la góor gi mais xoolal lam def ba nit ñi di ko soow moo fa jaar ak yeneen yàgg na faa jaar waa jii mu àndal nag mooy waa ji muy bëgganteel copain la bëggante nañ ñoom ñaar yàgg nañ lool juróom-benn at te juróom-benni fan seen diggante bëri lool ay lënt te ñoom liñ bëgg lépp amaguñ ko bi mi mel na daam lu ci ne sama xel nañ yar ci yow ma jàpp seen loxo indi leen ba fii bëgg nga waxtaan ak ñoom. ndax l'autre fois dama gis père Demba dama ñëw fekk ko ci sa chantier yi mu ñëw fa déclaré na maçon bu qualifié la. mooy fekk muy coow foofu noonu mais heureusement géré na. coow loolu dafa yàgg ci moom dafa naqari dara baax na gépp baax naqari dara rek moom mooy problème am loolu kese mooy problème am. mais nag papa nag su ma sañoon. moom na bañ ko topp daal ni naan neen àndaat neen juboon nekk benn. de toute façon dinaa defal li nga bëgg li bon dama la ci remercier tamit encore parce que doom tamit nii lay def bu gisee ay waajuram def naka su dul noonu ñu jàdd yoon la tamit mu dox ci bon kontaan naa ci loolu ok merci beaucoup. merci beaucoup. léegi. papa man de xiifuma sax. ah bon ça va quoi xam ma jël benn fruit rek
non dafa am lu ma bëgg lijjanti ci nii vite fait nii. comme que dañoo xool naaje quoi. ok. am na tamit ci biti waaw mi ci biti waaw. ok. kii xool ko rek mu ne poubelle bi nii petit bu laay papa comme ni ko mbedd may waxee rek man dama xaw a jaaxle moo tax ma ñëw fi parce que sama copain bi maanaam ki may àndal ñu def juróom-benni at. xam nga ni juróom-benni at du ñaari fan ñetti fan. voilà léegi nag ñu bëggoon a def farata mais dafa am luy ñuul ci soob parce que samay parents nanguwuñ quoi moo tax ma ñëwoon fi pour nga jàppale ñu si bu baax. comme ni mu ko waxee rek moom moom yàgg nañ loolu te xam nga ni ku yàgg ci teen ku ne baax fekk la te il est le temps daal waaw li naan heure ba jot na te waxtu bu jotagul kenn du ko julli waaw man ak moom bëggante nañ lool wax dëgg yàlla foo ko natt rek weesu na yaa dégg parce que nit moom bu dee ànd ak nit te yàlla rek tax kooku nag benn instant da nga toll foo xam ne war ngeen a mën a def farata daal kaw nga lu ma njëkk a waxu mooy wakkat alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin sa soobu la bi nga dikkee la faj papa mere naa la de. maa fii la moo tax nga mel sa baay xam naa sama anniversaire bi oto bi ma la waxoon ba muy nii wees na jëndaloo ma ko. xam nga ne Mousine loolu fàttewu ma ko te musuma laa wax loo xamante ni mooy luy dañ la rawatina tey xanaa kay daa fekk ne jamono moo ma commencé jàpp rek waaye oto bi ma la waxoon bu ci am benn looy xel ñaar dinaa la ko jox kooku moom man maa la ko wax dinaa ko def incha allah. d'accord papa man suur naa sax. doo ndekki réew la def réew xanaa mbaa du sa oto bi moo tax ndekki woo. daa réew ba dof yéen ñaar da xam naa moom tamit de nii rek. dama jaaxal mais yow sax bu fekkee yow nga kàddu dina mën a yomb. loolu am problème. lu mu laaj rek daan ko def incha allah. ko bu kere gene woon na téeméeri junni moomu te no ko daa di téeméer ak ñaar fukk wala defu ko 400 nga di ko 400 ba lambal 400 ay te waxalaa ko moom ah waaw jooju de wax dëgg yàlla li la laaj sax man daan na laaj bu gën a bëri noonu waaye nee na 400 rek la la laaj ci kàttu problème bébé dina ko régler. t'inquiète loolu du problème bu dajoon lu ëpp loolu daal ko def incha allah. jërë na ko de vraiment nii dañoo newoon ci yoon far li bette léegi nag damaa bëgg bu dee mën naa nekk ma jox ko avance yaa ngi dégg léegi ànd ci yéen ci kenn wala balaa suba mu andi wóolu nan la baax na léegi yow ñaata di nga ko dogaanu man ak moom def nañ 6 ans juróom-benn at sa dogaanu bi yàgg na bu teeloon a di ko dogaanu bi di wa takka ñaar bu teeloon a di dogaanu bi di wa ñaar lii 50 000 léegi day des 350 léegi fii ak ngoon wala suba insha allah ma indi li ci des dana ko indi bu neexee suñu wax dëgg yàlla sunu kon fukk la loolu waaw fukk ñu déngi waaw bii de ba dana fukka waaw ah kama nga man yi rek du ma ko daalu naka rawaan bi dafa ma dewul bugg de ma ko tegu fii rek est-ce que mën nga ma expliquer lu xew. waaw fan yi sama bopp dafa tëju carrément parce que lu tax mu tëju sama matériel yoo xamante ni dama ko commandé woon Europe matériel yi boo xoolee yooyu yëpp boo xoolee ñëwuñu masse moo tax essence yi sànq boo xoolee sax moom la doon juñu sànq voilà matériel yi ñëwuñu parce que vol yi demuñu conteneur yi tamit demuñu looloo tax sama liggéey boobu yëpp daal di tardé mais loolu amul problème te am na lu gën a ëpp sama bopp bi ay oto yu ma commandé woon Europe sama benn waaye bu nekkoon foofu xam nga souvent umpale wul moom ma dugal oto yi léegi su ma ko joxee sama xaalis bu bëri sax yónnee naa ko xaalis bu bëri sax mais su ma ko joxee daf may xoolee foofu oto bu baax mu daal ma koy dugalal am na sax yoo xamante ni photo woon na ko ba envoyé ma sama WhatsApp doole woon naa ko sax xaalis bu bëri sax pour oto yooyu mën a dëkk ba mu ñëwee nag ban teg ko koor bu war a ñëw douanier ñoo si teg loxo moo tax inaam mënu jot ci oto boobu noonu te mënu ma ko wax en direct. comme moo ko da rek baax waaw kii baa nga koo xamee non kii xamoo ko kii Malick kii bi la sëñ bi loolu la la ilaha illallah ah yow sa waay sëriñ ngay yaa ngi teggi war ma di kii du sëriñ kii du tus kii du sëriñ utal mi nga ni ma ko nga xamul sëriñ
mais noonu la yow bul jaaxle loolu ndaam siri ndax soo jaaxlee ñun dañuy jaaxle ndax yow moom gàcce ngalaama yow ndax liggéey moom business moom ak daanu ñoo em dëgg la waaw te moom sa business bi dafa wook ëllëg du wook waaye ñu ñaan yàlla bu baax rek incha allah dana sotti bu baax yàlla baax na bu ngeen amee jàmm rek yow moom soo jaaxlee ñun dañoo jaaxle te yow waruloo jaaxle bu leen jaaxlee su ngeen amee jàmm rek man moom am naa jàmm ndax kat boo xoolee bu demee gàncax bu demee bay nëbb doomam moom mboq jël ay doomam nëbb sàngo bañ ko ko laal juróom bi waay yow duñ topp fenn yaa war a réglé yow kii fu ma xamee chef bu maçon yi de dama fa doon kaaj yi yow waxoon bàyyi sa kaay bi waxoon jënd na rek yi ngeen war a bàyyi ku ngeen for indil ma déedéet yow yaa yàq mu dën waaye pas dëbb dëbbal doo dara pas dëbb dëbbal man mbedd dama tooñ xam nga loolu ma mbedd tooñee looy liggéey maçon banque asama ak ñun ñi yàlla def ñu tamit xel boobu ñu dañuy sàmm suñu njaboot ba kër ñu sàngoo suuf loolu moom am na côté boobu moom bu ci am benn xel ñaar ah incha allah bon man nag maa ngi ñëw jëm parce que mooy naaj damay ñëw simmeeku sangu parce que instant yii dama xaw a fatigué quoi. waaw baax na ok ok yàlla moom baax na yàlla baax na incha allah. ñun nag moom ginnaaw ko defal ama xaalis ba wuy ma yow dëmm xaalis nga waaw man leen mani ko du la fay ko am def mooy ne so ko am ne ñun ñoo ngi dem togo foofu xaar bu police am 50 millions da ko jël sa waay yaa taw xaalis yéen a ñàkk ngor yéen a bon yéen a baadool waaw bu ngeen doon ngor toog waa na xaalis police yi jàmm ko wootee ci sëriñ waaye man moom dootuma wootee ci sëriñ moo tax sëriñ Bamba rek moom mooy sëriñ waaw sëriñ Bamba mooy sëriñ Omar moom fan la dugg naa di daal kër gi doy na waar rek ñoo xam ni dox rek parang waaye kenn du seen yaay. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. ah na nga def maa yaa ngi ci jàmm maa ngi lay siyaar maa lépp taw fi alhamdulilah sëñ bi na ngeen def ñu ngi lay siyaar baax kay maa yaa ngi jàmm baax ñu ngi lay siyaar bu wér a wér alhamdulilah barikàlla kay maa yaa ngi jàmm baax alhamdulilah barikàlla alhamdulilah kay ñu ngi lay siyaar baax Baye Demba de dama fi ànd ak sama papa ñëw pour ñu waxtaan waaw may ma tuuti rek ma jox leen toogu waaw jërëjëf kii ne saa waay tamit mi ngi bëri problème ba léegi papa lu mu wax rek neel waaw yow lu mu wax rek neel waaw maa la ko ñaan rek dimbali ma rek da nga koy comprendre xam nga moom dafa nekk ni ku tàng soppeeku ba léegi jàpp ko maa la ko ñaan dimbali ma rek kii ah papa toog fi joxal sa baay kii papa teel a toog fi toogal sama baay yaay sa doom sa doom ju neex a doomoo nga ndax wax dëgg yàlla macha allah daal xamuma lenn lu ma métti ci yow yàlla na ngay mag sama xarit yi te doon mag mu am ñam amiin amiin waay waaw bu ma fekk sagal ma bu ma fekk teral ma bu ma fekk lamb sa poos bii lu waroon keneen te koo ko def papa loolu man la war papa yow tamit papa bàyyi wax yooyu boo gisee ma ànd fekk sama papa Matar mi ñëw fi dama am lu ma metti yéen ñaar seen ànd moo jiitu sama judd neen dafa ndoo lépp seen xuloo bi naqari ma trop te saytaane doog moo fi jaar yow man xam naa la yaay sama papa xol bu rafet na yor moom tamit fa zalika naka noonu kon lii lan moo ko fi jar da ngay doom de du baax
ju gore ju ma déggal waaye lii nga ma ñaan mënuma la koo may baay waaw ndax sa baay daa fàtte démb sa baay daa fàtte ba nii rëbbi jaar ak mbët ak bar ak xojog booba yoru lu mel na mbubb moom lay awante bu subaa mu sol benn mu ngoone mu fóotaat ko ngir mën koo yendoo baay neewoon naa la fàttali xuloo waaw dama ko bëgg a xamal rek man démb fi la ma fekk sama papa maa ko jiital waxtaan ak moom nee na jàppul loolu dara mu ànd ak moom ñëw fii pour mu baale solo ak neen àndaan mel neen menoon ndax lii kat ñaaw na bay dem maa la ko ñaan rek papa xam nga heure bii nii war ñoo fekk sa jàkka ja ñu war a julli gée suñuy doom toog fii di ñu jubóole xam nga sa yaram war naa daw de. ak sa yaram kay. yow sa yaram war naa daw yow sa yaram war naa daw. waaw mooy lii. ak toog ko sa doom ñëw di ko def. moom la ñuy sant di ko gërëm bu baax. yaa ko waroon a njëkk a def waaye yow nag sa naqare deret lu la yóbbu mu la ko yóbbee. yow da nga fàtte ni ñoo bokk mbubb mu gudd. yàgg na. bokkandoo wenn tund wun sox ko. lépp loo xalaat ñoo ko defandoo. muy tund dem dëkk. amoo looy def alal dab la. ak i taax. ak i daamar nga dew. ah waaw kii nii yow léegi sa baay lu mu bëgg. pare ngeen. dina yéen ñaar tey jii boo leen andul jumoo nekk benn damay dem sama yoon te dootul ma gisati fenn laa la wax. bu demee ba xale bi di wax lii sa yaram war naa daw. sa yaram moo ko war a gën a njëkk a daw. yow xam nga ne moo jom sax mu naan waaye danaa la loqe ba joxoñ la laa la. waaye yow yaa ñàkk jom. kii xamoon nañ ma nag moom ñu jaar xam nañ ko. xamoon nañ bu baax a baax sa baay fi jaar. bàyyi nga wax xale bi nag. xoolal lii ni mu rafetee rek mu neen toog di reetaan nit ñaar ay papa yow sama xarit nag yow ñu de leen dundaloon ko ca tundu dem dëkk ba. papa kontaan naa lii moom dama ci def. maag moom. maa lay siyaare lii mu takkagul sa yaay de amoon na ngoro goo xam ne ab rado la nu dàqe rado. ah yaa ma fa yóbbu de. waaye ma sa gaaw. yaa ma fa yóbbu de lii moom maa ko def ci tabaski bi. ah. sama xarit nga nag. kii kay moom ne jox nga ko lu mu bëgg. kàlla kay waaye nag am na lu ma la préparé. nga ni am na lu ma la préparé. suñu xuloo daawaati géej ba daaw. waaw ba ren. waaw. yëpp dama koo dajale. nga ni ma leen. sakkan na. yaa ko moom. wallaay doom ju jara gërëm a ngi nii. doom ju baax la. doom ju yiw. waaye jàppal ni tànk yii nga xam ne dégg nga ma dox nga ko maanaam ci lii nga def si tey nii. am nga ci yiw de. waaye nag doomi adduna bépp it war nañoo jël ci kii exemple. ana soxna sa. soxna sa maa fa. maa ngi ci jàmm. mu ngi si jàmm bu baax di la laajte. kontaan naa trop. waaw ñëwal kër ga nag. danaa da nga fay jaar gi ana soxna si. ma nga fa. mu ngi ci jàmm mu lay laajte nag. waaw nuyul ma ko. sa Gambien bi. waaw sama yaa ko jëlee woon de. maa ko jëlee woon de. yaa ngi fàttali dinañ ma haay. ba ngay làkk angale. Mboka. ki nga doxa. man leen dana ñëw de. haay Mboka. ma haay.